waaw dama bëgg dañ la ko digal waaw même loolu neen bu njëkk wax auzu billah bismillah ina waani yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gàtte nga alama Cheikh Ahmadou Karam Baate Nooré maa ngi nuyu sama Serigne Cheikh Modou bu sëñ Moustapha Bassirou di nuyu suma yaay di nuyu waa Jaxaay bu ma bàyyeekoo di nuyu suñu promoteur bi Meda wax di ko ñaanal judo bi nii yaa yàlla na si yàlla dimbali Meda waaw moom mu ngi door a ñëw quoi mu ngi door a ñëw te Jaxaay la dëkk ñu waa Jaxaay nga war a dooleel képp kuy doomu Jaxaay loo xew la rek waa Jaxaay dañ see war a saf-saf kon Meda ñu ngi lay ñaanal si journée bii nii waaw réussite totale daal loolu ngay ñaanal. Auzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba ay nuyu ñu fi toog ñëpp xam di nuyu sama yaay di ñaan sama papa fi mu tëdd gën a ko fi mu jugee di nuyu sama Serigne Serigne Bassirou Kane di nuyu waa Touba Dame Sall sama nijaay sama lépp la di nuyu suñu waa kër samay tante ay ndeyka sa Ami Fall ñu des na sama yaay ndaw yëpp man la borom yaay yu bëri yi waaw di nuyu yaay Fall tig nag maa ngi lay woo boobu ba léegi nag waaw noonu la demee. lan moo la tere fecc non dara ay mbir la quoi. lan moo tax nga mu njëkk a wax. waaw ay mbir la lépp ay digal la rek. ay digal waaw. léegi lan la wax nga wax ko. kii nii. waaw. am na ko si bis baa dina nangu rek loolu la laa koy wax moo xam na la ma koy wax nii. dina nangu quoi. dina nangu. waaw si bis baa dina nangu. lan lay nangu. laaj ko ko. yow nii déedéet yow. xam na la ma ko wax. yow lan ngay nangu. Lamine kii ñëwul ah. kii li muy def nii yëpp ay affaire dara la kii du ma mës a ñeme wax ji mooy bëri nii rek coono di bëri waaw mais kii du ma mës a ñeme kii. appel la non yow ñeme naa la si bis baa damay arrêté ba si saako yi nokku la du ma la daan la wax la pour nga xam ko. yow jiwul may naa ko lépp lu ko neex ma koy jël ñaanu ma la saraxuma la. yow li ngay def yow saakul taalibe yow li ngay def dimbali ma yow li ngay def ma laal yow dëgg ma fii su ma laal dama la Salim Ba su ma laal dinaa ko du la may bës du ma la may bës du ma laal yow du ma la ko may de yow dafa amee bis suñu bis la duñ ko yàq amee bu ma laal man maa lay jëge fii dana laa lay coow bi am nii déedéet loolu du ma la ko defal da ngay gën a moo la ay toogal ci tànk yi ne ko yow yaa ma koy wax xam nga laa lay wax rek xam nga laa lay wax paa bi oui ma Zam lay waxal xale bu ndaw bi Isaay dégg la ma lay wax ni noo film noo femme noo aaya noo bimbam Isaay dégg la ma lay wax ni yabare maladie nag wax laa la wax Zam lenn laa lay xamal te yàgg naa la kaa wax yaa ngi dégg lenn laa la wax da ngay gën a moo la nga yow ba nga dalee wax ba léegi sa signature nii ngay def sa signature nii ngay def lii taxaw wax kënd ay lii te bu bis ba doo def dërëm ñaata bi war am laaj ko ñaata bi war am te ñaata defet la am yow mi wax doo laaj ñaata bi war am kii combat teewoon bi war ñaata defet la am yow mi wax yëmbagum dëkk dafa dugg daan malal doo bu ñu dem daan Amadia bu wa daan la gàddaay am daan nga bàyyi du xessa boobu daan moo daan du xessa waroon jaay waaw ñu ko jëluwaat inshallah si ka wala bu nga xam ko yow neew du laal garaawul man ak yow ñoo bëre bu bis ba Zam barki maam seen mu jaar si lamb la ko wax mu jaar si lamb waaw dama lay wax rek pour nga xam ko waaw dama lay wax rek wax laa la wax nag wér na alxuraanu karim laa la yàlla doomu ndey lay waxal waxoo dëgg laa la wax man li ngeen say tànk yow ñu lay bu tànk laa daan ñu lay bu tànk laa daan yow ñu lay bu tànk laa daan ñu lay mën ëpp la fuuf laa daan yaa ma sa morom laa la wax yaa bi ma lay tëb du ma sa morom si dara yaa bi ma lay tëb dama tëgg sama rakk ñokk la sama kanam man du ma sa morom esa tëngëj ko ba métaay dama sa morom sama dëgg da ngay dëgg war na seen salu mo da non bëre mo da non bëre mu na wax dama la dama tëgg sama rakk ñokk la dama may wote dama sa morom dama sa morom wote dama sa morom si dërëm yaam yow yaa ma dugal si laa dama bàyyi yow dama dimbali yow dama mën a daan yow dama daan dama daan yow wala dama la lu sax dama daan yow dama mën a daan la fu nekk topp la yow mënoo ma daan wala alquran boy sa dimbal mënoo ma daan ma la wax sama dimbali bi nga nekk la dama ma yow la jub sama dimbali bi nga nekk la dama daan ma la may dara la wax yow kari yalla wax la quoi su ñu ñëw signature ngeen ne fi di wax dama su ñëw day may dara min mën a wax loolu bu yoon wala lay kaas quoi ngir yàlla war a suuli loolu amoo la ci kaas dama sa combat loolu amoo la ci kaas dama la ci kaas bu ma may foo waxee yow aci sama am na prix mi la taxaw sa kanam sama baana baana barki alquran yaa xam am na prix la wax mi la taxaw sa kanam nii ngay dañ ko ma bëre yow yaa xam bu ma bëre yow barki alquran yaa xam jërëjëf jërëjëf kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax ñoom ñuy bëre ñu jël combat bi ay du ma kaw baax
woote. waaw maa ngi woo waa Jaxaay yëpp maa ngi woo waa Jaxaay yëpp di woo waa Alaaji Paate di woo waa Alaaji Paate bu baax ma fi yaa jàmbali bi waaw Jaxaay ba Jaxaay 2 maa ngi woo ñëpp waa 11B maa ngi leen di woo di woo waa 17B di woo waa 12B di duggaat 11B di woo xale jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk 11B di jàpp si làmb ji ku su mel ne Kaja Serigne Ndiago or bi maa ngi koy woo bu baax a baax si làmb ji waaw di woo mama borom 11B maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di duggaat biir 12B di woo ay ñoom Mokk Wele ñoom àlla yaa ngi dégg maa leen di woo bu baax a baax di woo ay Abdou Babou maa leen di woo bu baax a baax si làmb ji nii dama bëgg ñu jàppale ma dooleel ma làmb ji sama làmb la